salaamaaleykum mbokk yi xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. bokk na ci ñaar fukki nit yi ñu daal di tegub loxo niki gaaw gile dañoo demoon ca place de l'indépendance ngir rek daal di fa am ab doxu ñaxtu dox boobee sax préfet bu Ndakaaru da ko daal di woon te tere bokk na ci dàmbuj bu CUSEMS ak itam ñoom Abdou Karim Xrum Xax ak fukki nit ak juróom-ñett yeneen ya nga xamante ne ci mbir moomee lañ leen daal di toppee ca boobu jamono waa CUSEMS département bu Dakar ñoom itam authentique di sàkku ñu bàyyi nu mu gën a gaawee ki nga xamante ne moom mooy seen naataango di dàmbuj bu ko moytu lu jëm ci wàllu jongante yi ci wàllu njàng beeg njàngale bi dinañ ko nagamal fan yi ñu dëgmal noonu lañ ko daal di xamle dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi ci boobu jamono itam yeneen syndicaliste jàngalekat yi bokk na ci SADEF SIDEL ak CUSEMS ci boppam waa Abdoulaye Ndoye ñoo ngi jàppal tànk ki nga xamante ne moom mooy seen naataango ki leen di Dame Mbodj ak ñeneen ñi nga xamante ne daaj nañ leen tegub loxo di ngeen leen teewlu seen réaction ci wàllub xibaar yi lay doon noonu itam liggéeykat yu hôtel King Fahd Palace ñoom nag la ñu métti lu bokk na ci juróom-benn fukk ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ya nga xamante ne dañ leen dàq fa ñoom ci seen wàllub liggéey loole nag jàpp nañ ne duwut yoon tey duwut yoon ëllëg ba tax rek ñu jàpp ne nag faw nguurub Sénégal rawatina njiitu réew mi daal di jël jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca King Fahd Palace ngir rek mu daal di ci andi saafara loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi li ne mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar bokk na ci njàng beeg njàngale bi foofee ca Sédhiou préscolaire bi jafe-jafe lañ fa daal di nemmeeku ci li nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobule dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi jeexale ko wax sa xalaat tey kan tënku leen ci ponk la ñëw sàkku bokk na ci ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale Birama Ndiaye. sant leen gërëm leen di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo ñu dooree ko ci coow li dox ginnaaw bi nga xamante ne moom mooy coow Ousmane Sonko boobee pënd ba wureegul saa su ne ñuy wéy di jàpp ay nit di leen teg loxo bokk na ci niki tey ji ñaar fukki nit ya nga xamante ne teg nañ leen loxo ñoom nag dañoo bëggoon am ab doxu ñaxtu ca place de l'indépendance loolee nag préfet bu Ndakaaru daal di ko tere ñu dajeti teg loxo bokk na ci jàngalekat bi le di Dame jiite collectif boobee ñu duppee le citoyen ñu tax na rek fi mu ne nii ñoo ngi leen di teg foofee ca commissariat central di leen teewlu ñu teewlu kenn ci seen wokkaat di maître Khoureyssi Ba ci jokko bu ñu def ak moom. waaw li ma ci mën wax mooy Karim Gueye Dame Mbodj ak fukk ak juróom-ñetti xale ñoom ñëpp total buy ñaar fukki citoyen sénégalais jàpp nañ leen tey suba place de l'indépendance ñu ne dañ doon participer ci manifestation bu ñu tere. di participer ci attroupement maanaam ñëw di yokk ay nit ci kaw ci place bi ak liñ koy tere et surtout dañu violé arrêté bi nga xam ne ministre de l'Intérieur jël na ko depuis juróom-ñetti fan suñu gannaaw pour interdire tout attroupement mooy ni ñu prorogé le 19 février arrêté bi donc arrêté numéro donc 555 bref loolu lañ leen toppee. Bon notifié nañ leen topp boobu mettre leen en garde à vue bi ñu leen enquêté ba pare donc jot nañu wax ak ñoom assister leen jox leen conseil d'urgence yi pour seen assistance ñu paree sax avant ñuy pare effectivement donc maître Amadou Sow ak maître Babacar Ndiaye bu Pastef ñëw nañu pour ñëw jàpp ci tam aussi pour encadrer xale yi ak ñu àndal ñu yaakaar donc enquête bi déroulé wu na bu baax ñu ngi ci garde à vue bi et on va voir la suite incha allah. ñaar fukki nit lañu 20 personnes. ci coow loolee la ñuy des CUSEMS authentique fi nga xamante ne Dame Mbodj moom moo ko daal di jiite la ñu sàkku bokk na ci ñu bàyyi ki la di Dame Mbodj nu mu gën a gaawe ak ñuñ ko tegandoo loxo ndaxte nag boobu mooy ñoom nag jàpp nañ ne fii lekk ay fan bu fekkente ne loolu antuwul dinañ nagamal lépp lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi dañuy teewlu ki la di docteur Mamadou Ndiaye moo nekk secrétaire général adjoint bu CUSEMS bu nekk fii ci département bu Ndakaaru ñu teewlu ko. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax parce que police commissariat central laa jugee gis naa Dame Mbodj mi ngi ci jàmm. bu baax a baax le moral est très bon te mi ngi nekk ci jàmm may wax ne rek que ni Dame Mbodj mi ngi dugg ca police ba foofu noonu te dara mettiwu ko feebarul amul lenn lu koy metti ñuy attirer attention wu autorités yi que dañu bëgg mu génn fa ci jàmm te dara bañ koo metti Dame Mbodj nag leader syndical la jiite CUSEMS authentique bokk aussi ci monde citoyen
bokk ci coalition citoyenne le peuple li nga xam ne ni moom la leen constitution bi may moom la ñu def mooy def seen déclaration dem defi seen sitting seen marche ñu interpeller ko donc le CUSEMS authentique réclame que ñu bàyyi Dame Mbodj dans les meilleurs délais nañ ko libérer ñu bàyyi ko dans les meilleurs délais ci dëggam la nekk ci yoonam la nekk ci li ko constitution bi may la nekk et nous appelons tous les camarades militants et sympathisants du CUSEMS authentique et au-delà même les camarades du G20 que nañu laxasaayu taxaw ñu exiger sans délai la libération du camarade secrétaire général national du CUSEMS authentique muy Dame Mbodj ak ña nga xam ne ñoom lañ fa jàppandoo ñoom Karim Xurum Xarak ak les autres ñi nga xam ne dañ leen jàpp bu ñu bañee système éducatif bi paralysé wu nañu libérer sunu camarade Dame Mbodj nu mu gën a gaawee en tout cas le CUSEMS authentique réclame la libération immédiate du camarade Dame Mbodj. noonee le secrétaire général bu syndicat démocratique enseignant libre bu Sénégal di sàkku itam ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee kile di Dame Mbodj ndaxte defut leen li nga xamante ne dañ koy tere lu dul lu ko yoon daal di may Pape Mamadou Kane lay wuyoo moo nekk secrétaire général bu SIDEL ñu teewlu ko. nekk am nga loo war a wax soo ko waree wax nga wax ko at ni nga ko war a waxee donc loolu warul tax tey ñu daal di yeewu di ko jàpp tey ci samedi bi di ko sonal yóbbu ko police centrale at yeneen i nit parce que dañoo wax loo xam war ñu ko wax loolu du yoon dañu nekk ci république boo xam ne aussi dañu am ay àq comme ñoom aussi ni ñu amee àq yi jàngalekat yi am depuis 2014 dañ signé protocole d'accord waxam ba léegi étalé wuñ ko ba léegi matérialisé wuñ ko te ñun ñu ngi ci topp di naxanteeg ñoom te bu ñu neexoon ñu yóbbu leen au niveau du bureau international du BIT porter leen plainte foofu affaire bi jël beneen ampleur internationale mais defuñu ko parce que nous sommes des républicains nous sommes des sénégalais ak Covid bi ni mu ñëwee aussi sonal suñu réew yi ñu daal di nañ am yërmande allégé si li ñu doon def yëpp mais teewul lu ñu war a jàktu dañ koy ñaxtu quand même nit ñi dégluñu daam loolu rek la def lu mu gën a gaawee nañ ñoo demande la libération sans condition de monsieur Dame Mbodj avant 21h. Sa place n'est pas à la police centrale sa place est aussi ici dans sa maison dafa war dem ñibbi këram dem ci ay famem dem ci ay mbokku jàngalekatam continuer liggéey bi parce que loolu lañ ko sant te loolu la ko loolu lay def te Sénégal yi ñu bëgg mu nekk Sénégalu jàmm Sénégalu développement. seen naataango itam waa SADEF di secrétaire syndicat autonome de l'éducation et de la formation ñoom itam loole la ñu daal di sàkku ñu bàyyi nu mu gën a gaawee seen naataango di Dame Mbodj jàpp nañ ne nag régime bi fi daal di nekk dafay fàttali moom Mbaye Sarr ne nag ne régime bi la dafa jóg rek ngir daal di garanti lépp lu jëm ci wàllu constitution bi te doxu ñaxtu boobee constitution moo ko daal di santaane Mbaye Sarr ñu teewlu ko ci jokkoom ak Babacar Samb. waaw dañu koy ñaawlu di ko naqarlu parce que Dame Mbodj c'est un responsable syndical am na droit ñaxtu am na droit marche am na droit def sitting parce que la constitution du Sénégal moom moo ko may. dañu jàpp nag ne en tant que citoyen Dame Mbodj am na sañ-sañ boobu dox marche wala mu ñaxtu bu amee lenn lu koy naqari te mënuñu comprendre que Sénégal gi nga xamante ne bii réewu jàmm la réewu salaam la réewu démocratie la te marche wala sitting dafa bokk ci liberté d'expression yi mu bokk ci li nga xamante ne bi moom lañ jagleele doomu aadama yi ñu war koo def donc bu citoyen bu mën di doon jógee am loolu naqari nga koy ñaxtu wala nga am loo bëgg a def nga di ko def conformément aux lois et règlements jàpp naa ne dañ la ko war a may dañ la ko war a autoriser dañ la ko war a jagleel mais malheureusement dañu gis ne non seulement aaye nañ ko loolu mais dañ ko jël jàpp ko ne ko rab dugal ko ci biir commissariat bi téye ko fa tardeel ko liggéeyam tardeel ko lu muy def ñun loolu lañu ne ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg te loolu la ñuy naqarlu di ko dénoncer ba tax na ñun au niveau du SADEF ñu ne nañu libéré Dame Mbodj ci nu mu gën a gaawee mu delluwaat ci sagoom kon ni liggéeyam ànd ak ay camarades am def la mu doon def. waa CUSEMS ñoom itam loolee la ñu daal di yëkkati kile di Abdoulaye Ndoye jàpp ne nag nguurub Sénégal jàpp yooyu da ko daal di tegut fenn ci yoon ba tax rek ñu jàpp ne li ni mel doonut la nga xamante ne moom moo gën ñu sàkku itam nu mu gën a gaawee kile di Dame Mbodj ñu bàyyi ko mu ñibbi këram Abdoulaye Ndoye ñu teewlu ko. ñetti fan ci gannaaw arrêté nañ fi suñu naataango suñu collègue Jean Ousmane Biaye nekk lycée Cabrousse professeur philo. fekk ko ci biir école am ci biir classe am arrêté ko
loolu mun naa am ay conséquences psychologiques ci xale yi ñu violer les franchises scolaires ba pare perturber l'espace scolaire jàngalekat yi arrêté njàng mi tey jii camarade Dambodj dañu arrêté ñun dañu ne dérive liberticide yi nañ ko arrêté nañu arrêté li ñuy def arrestation arbitraire yi parce que suñu charte réew suñu constitution moo may ni ku ne am nga sañ-sañ wax sa xalaat am nga sañ-sañ doxu ñaxtu ci jàmm ci dal muy tubaab ne pacifiquement beneen mbir mi mooy arrestation arbitraire yi ak xërtal gi lu muy def mooy augmenter tension sociale te ñun dal lañu bëgg réew ci dal lay développer réew ci jàmm lay jëm kanam gis nañu réew yoo xam ne toll nañ foo xam ne kenn mënatul dellu ginnaaw kon nag ñu yor réew mi war nañu fexe jàmm am ci réew mi parce que arrestation yi arbitraire yi agression yi violation franchise scolaire yi loolu mënut a indi jàmm ci réew mi moo tax CUSEMS ne ñëpp ñu arrêté le camarade Dambodj ñoom Guy Marius ñëpp nañ leen bàyyi ñaan jàmm ñëw ci réew mi te ñu respecter charte réew mi muy la constitution du Sénégal bàyyi xërtal yi bàyyi arrestation parce que ñun arrestation jàngalekat surtout ci biir classe am ci biir école am daf ñu naxari ba fu naxari yem tey jii nag arrestation Dambodj c'est une arrestation de plus parce que avant boobu arrêté nañ fi ñu bari ñu ne nañu bàyyi ñëpp dal ñu respecter constitution bi ku nekk ñu bàyyi la sa àq ak sa yelleef parce que constitution moo ko wax nit ki mën na dox ñaxtu mën na wax lu mu xalaat. Abdoulaye Ndoye moo doon yëkki noonu ci kàddu noonu la ñu daal di dugg ci njàng beeg njàngale bi foofee fa Sédhiou classe préscolaire yu communautaire yi ñu fa daal di nekk ay jafe-jafe yu tar la ñuy daal di dund ci jamono sile la ca bokk la ko waral bokk na ci maire ya fa daal di nekk ñoom ñoo jëloon engagement ne nag su jot dinañ leen jox lu toll ci téeméeri junni ci wàllub ndàmpaay wante loolee dafa mel ni daal ci kàddu kese la yem Moussa Dramé. ci jamono 2010 maanaam fukki at yi ci gannaaw ca lañ door li nga xam ne si moo di classe préscolaire communautaire di xeetu classe yoo xam ne tout tànk yi lañ ciy jàngale fii ci diwaanu Sédhiou it ki nga xam ne si moo di El Hadj Cissé nekkoon inspecteur de l'éducation fii ci diwaanu Sédhiou ci ndimbali kuréel gi di UNICEF ñi daal di taxawal jàppandal classe yooyu lee gannaaw buñ doxee fukki at daanaka CPC yooyu lee te fi mu toll nii doxatul comme ni mu waree ndax it taxawaay boo xam ne it moom la jaraaf yi jëloon fas yéene joxe téeméeri junni at bu nekk mu jëw ñu samoon teg li ni mel ci ay bés bi it amal nañ ay ndaje ñu xool naka la ñu war a dooraat njàng moom lay ci tout tànk yi Cheikhou Sidibé nekk l'inspecteur de l'éducation de la formation bu Bounkiling am na it ndaje boo xam ne jiite na ko it ci jaarume sopp lool jaraaf yi gën ci jàpp. CPC yi dafa am solo suñu mag di inspecteur Cissé bi nekkoon Sédhiou moom moo njëkkoon a lancé idée boobu ñu gis ni am na njëriñ ànd ak partenaire bu ñuy woowee UNICEF ñu ne daal modèle boobu nañu xool téeméeri xale yépp yoo jël yi nekk ci préscolaire CPC yi rek am nañ ci lu mat ñaar fukk ak juróom-ñeent fanweeri ñaar yooyu amoon nañ ko wàcc na ba toll ci ñaar fukk ak juróom maire yi nga xam ne vraiment nañu jël en charge parce que engagement bu ñu jëloon la animateurs yi nga xam ne ñu ngi ci classe yooyu. ci département Sédhiou ni li mel lañ daal di amal ci Bambali waaye ci jotaay joojee te Judikaël Nappé nekk njiitum CPC bu Bamakunda nee na sonn nañ ci lot nañ ci lool di sakku ndimbali nguuru Sénégal. On ne perçoit rien que l'État nous prenne en charge. On est comme ça bénévole jusque-là. Yves Olivier Kassoka nekk njiitum zone UNICEF dafa fëddaliwaat liggéey mucc ay boo xam ne it moom la classe préscolaire communautaire yooyu di am ba tax na it muy sopp maire yi ñu gën ci jàpp kii di Gilbert Sadio nekk ki ñu njëkk toftal maire Bambali moom nee na mën na am astut ci ndimbal di per jom boo xam ne mën nañ ko jox waaye ndimbal buñ ci séentu mënatul jàppandi ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou Moussa Dramé Sud FM. Moussa Dramé ci noonee la ñuy duggee ci coowal liggéeykat yu hôtelu King Fahd Palace ñooñe la ñuy mettit lu bokk na ci lu toll ci juróom ñaar fukk ak juróom benn fa ñoom ya nga xamante ne dañ leen dàkk ci ñu jàpp ne loolee teguñ ko ci yoon loolu itam dafa mel ni nag dafa am ñu daal di mere ci fànn boobee ba tax ñu daal di leen a dàq ki xam tax na itam ñu daal di sàkku njiitu réew mi mu àddu ci yëf yooyee laata làmbaay a gën a ñëw Ismaïla Marcel Kouli. liggéeykat hôtel King Fahd Palace ñooy mettitlu licenciement yu ñu amal ci bërëb bile ñoom ñu jàpp ne bile licenciement du dara lu dul discrimination ak règlement de compte ki xam le lu ñu mel mooy Véronique Ndour
di secrétaire général bu délégué bu personnel. licenciement économique bi King Fahd yëkkati du dara lu dul règlement de compte parce que mënoo di waxtaan ak ay délégué ngeen dem inspection nee leen balaa ngeen di licencier ay nit da ngeen di toog waxtaan direction nekk ñun xameewuñu ko woon noonu mais dinañ dem dellu waxtaan mais bu ñu demee dem toog waxtaan ñu ñëw wax ne dañooy licencier noo mënee fekk ci ay nit ñu jàngal la liggéey bi wan la liggéey bi tey depuis fanweeri at ñu toog fi di liggéey ñu wan la liggéey bi yépp nga ne leen tey ñooñu tey nañ dem toog ñi nga xam ne à peine ñoo ngi door a am benn at lañ ñëw King Fahd ñaari at lañ ñëw King Fahd nga ne ñooñu tey ñoom ñoo yellool toog liggéey bi am léegi ñu xam ne licenciement bi du loo xam ne lu tegu ci yoon non seulement ci processus bi yépp teg ci loolu waxtaan amul ba pare ñu boole ci loolu ñu ñëw daal di wax ay travailleurs. ñoom ñuy ñaax njiitu réew mi mu yéey yàbbi ci lile ngir ñu mun a wéyal seen liggéey nu mu waree. nañu respecter droit travailleurs ñun loolu rek lañ leen sant te ñoo ngi wax Sénégal ak gouvernement Sénégal parce que suñu ministre du tourisme bu ñu ko demee gis dafa dalaloon suñu xel naa ñu King Fahd yéen hôtel état ngeen duñ leen mës a bàyyi nañ leen mës a accompagner kon tey lii xew tey daf di jaaxal te ñoo ngi ñaan gouvernement du Sénégal te ñoo ngi woo président Macky Sall ci loolu parce que King Fahd nee nga yow yaa ngi koy defaraat pour sommet yii di ñëw mais sommet yooyu ñan ñoo nar a liggéey sommet yi ñoo ngi nii si biti ñoom. ci fàttali ñu toll ci 76 employés ñoom la ñu jot a licencié ci béréb bile ñu ci ëpp am nañu lu ëpp fukki at ci bile hôtel ñooy mettitlu Ismaïla Marcel Coly ñu kiile di secrétaire général bu CNTS di Mody Guiro jàpp ne nag dogal googe nga xamante ne kilifa yi King Fahd Palace yi daal nañ ko jël duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ba tax central boobu jàpp ne nag dina yóbbu fu yëf yi fa bureau international du travail ngir rek ñu daal di fonk ak yelleefu liggéeykat yooye Mody Guiro ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ismaïla Marcel Coly. xam nañ ni mbas mi metti na ci entreprise bi ci koom-koom bi metti na aussi population ak ci liggéeykat yi. su fekkee wax nañ loolu ba ñu convoqué ñuy waxtaan ci lu mel noonu pour arriver ci charte pacte bi nga xam ne bi moom la ñuy wax ci biir secteur automobile war koo signé ñu gis ni am na këru liggéeykat comme King Fahd ñun ñu ngi am yaakaar ni daañu waxtaan jubóo mais la ñu waxtaan ñoom ñu ngi raatali pour dàq ay nit. dañu yaakaar ni ci li tubaab di wax élégance c'est pas élégant parce que boo ànd ak moom ngeen ne dañuy seet ay solution da ngay xaar ba nga pare nga ne lii laay def waaye mënoo dem ci gannaaw jël ay SMS. dégg naa directeur bureau boobu nee na yónneewul SMS dafa yónnee nañ SMS liggéeykat yi jot nañ ko te dàq nañ la wala dañ la war a dàq naam ba ñu yuuxoo kay la rectifier jël huissier bu ko def di notifier licenciement yi pour motif économique li ñuy wax nag licenciement pour motif dafa am procédure ndax liggéeykat yi am nañ sañ-sañ seet kan moo leen di toogal droit la bu yàgg mais tey ñu am ñoo xam ne bëgguñ ay liggéeykat tànnal seen ñu leen di waxal daal di ñëw dresser listam nii laay dàq procédure bi waxul loolu ñun waxuñu duñu dàq de waxuñu loolu mais nañu respecté la ñu wax la droit bi wax ndax droit bi nag ñëpp la fi nekk par parloo bi fayantoo bi ñun intéressé wuñu ndax yàlla yor ñëpp nañu respecté droit liggéeykat bi respecté droit bi nga xam ne jox nañ ko baat bi ñu jox ñi représente liggéeykat ci biir kër gi mais mënuñ fi nekk naan duñu wax ak nit ñi ñoom dañuy décider def parce que yoon may na leen ko yoon mayu leen la ñu def dañoo def lu leen neex te loolu nag duñ ko nangu daañu ko topp nag ba bureau international du travail ndax discrimination yi duñ ko nangu duñ ko bàyyee noonu lépp luñ do wax ci yoon daañ ko def. tàggat yaram football Ligue 1 juróom-ñeenteelu journée bu championnat foot professionnel nag la ñuy àddu niki tey ji ñaari tali dafa nërmeelu ci kanamu Casa Sport foofee ca stade Aline Sitoé Diatta ñetti bal lañ ko daal di dóor ci benn loole tax na rek ki leen di tàggat di Ansou Diadiou daal di ci yëkkate ay kàddu mbégte ñu teewlu ko ci jokkoom ak benn Michel Kanfoudi. waaw jàngat bi ma ci am rek mooy bi ñu ñëwee pour match bi dañu wax xale yi match bi tey dañ ko war a gagné. du adversaire bi moo tax mais ñun suñu position moo baaxul ba tax na dañ leen ne tey match bu tey bi jouer pour gagner la amul xool dañu mun a dribbler dañu mun a passe jouer la pour gagner te ñu concentré parce que dañuy perdre concentration ci première minute yi mais tey gis nañ ni consignes yooyu respecté nañ ko te jëf nañ ko mu amal ñu njëriñ donc am nañ ci lu ñu leen di féliciter di leen di encourager parce que tamit li des moo gën a bëri lu ñu jot a def. loolu moo doon mooy bu ñu ñàkk match yooyu noonu comme dañuy jënd ba pare match yi dafa tegloo ba pare tant que ñuy continuer di am ay victoire à domicile am nañ yaakaar nañ bokk ci équipe yi nekk ci kanam donc comme dañuy jënd lu ñu dem uti mooy benn point mais bu ñu mujjee am trois points dañ koy jël. ñu bëri ay blessé chaque fois dañuy am ay blessé même nii sax veille match bi am nañ benn joueur bu gaañu
bi nga xam ne yaakaar nañ trop ci moom malheureusement mu gaañu ci chute bi donc tey tamit amaat nañ ñaari blessé vraiment loolu daf ñuy gàllankoor te daf ñuy sonnal ci suñu liggéey bi mais tamit blessé gaañu dafa ànd ak ñi nga xam ne day tàggat yaramam ci football def ko compétition def ko professionnel donc loolu noonu dañuy obligé di adapté wu ci situation yi pour ñu mën a dem ci kanam. ñaari tali ñoom itam mbetteel la ñu am ci fànn boobule ba tax rek ki leen di tàggat di Assane Gueye jàpp ne faw mu dem ci mercato ngir uti fa yeneen jour Assane Gueye ñu teewlu ko ak jokkoom ak benn Michel Kanfoudi. waaw mooy li ñu fi xam nga bi ñuy ñëw fii dañ doon xam prévoir am benn match bi wala victoire mais malheureusement ñu jël un but boo xam ne doo comprendre depuis le début du championnat on prend les mêmes buts en 2 minutes on revient on voulait égaliser à moins de 15 minutes mais on prend un deuxième but ñu jël bii bu gaaw à moins d'1 minute donc après équipe bi xaw a tas ñu jël un troisième but mais comme ni nga ko expliqué rek xam nga football dafa xaw a doy waar parce que vraiment départ yu ñëw regroupement même pressing ci nañu waaw c'est normal xam nga équipe moom bu tolloo fii amul président amul joueur ñu fay xaw a jaaxle mais fii moom li am solo mooy mental am gëm-gëm liggéey su defaa xam difficulté moom si li ñu xamee des vrais hommes donc il faut ñu continuer liggéey mais aussi il faut ñu comprendre même bu amul lu dox tamit on est en face d'une bonne équipe ça aussi nit ki mu koy nangu vraiment Casa a bien joué nous a prouvé xam nga mooy li muy expliqué xam nga équipe fi mu toll nga tegal ay série de défaite jékki-jékki nga jël but jëlaat but intention yi mooy coûte que coûte vouloir égaliser jëli ko te su boobaa équipe bi surtout écart yi entre les lignes commencé yaatu instant boobu léegi ñu bëggoon égaliser donc li am solo mooy li may wax rek mooy sànq fi may terminer rek il faut que ñu renforcer équipe bi ñu def ay travail mental vrai équipe bi daal metti na trop mais dara jeexul